yono barag ci indi ko njëriñ ci seen sambu ko feewu leen ci ni nek ba gën fu mu jógee ne ndandu fa la nekkon ndandu mo do ñaan ko baragum ndandu fa ginaaw ba waaw légui mam so digan daan dem Thiès mag ñi yono barag bi ndandu fa yobbu ko Thiès waaw légui mu digé Thiès ñu njëriñ bi mag ñi yono barag bi Thiès indi ko njëriñ bi ci kër gi mo ñu doon ni la fi sam boba ni mam so di ñu baajé te fi kër gi daal fi la waajé mom fi la noppalo waaw mom fi la défé fi daal moy këruk bopam ci tënk kër gi seen bi yow dañuy wax ni mu neexee fi nekk ni mu neexee ci man fi ne. ki ñuy wax ni mu neexee. mo dafa ñëw di wax. ni mu wax ni mu neexee. léegi waañ moom moo nekk nii. léegi waañ yooyu fi lañ daan toggale maam Cheikh. waaw ku ñuy wax Baye Cheikh Tall Gor. ni nga ko ubbee. waaw moom waañ moom tëjuñ ko. léegi ñu doon si per bi ngay dégg mooy ndog yi si per. léegi maam Cheikh fi la ko doon waañ. nga xam ne daawul bokkoon fukki ndab ak ñaar xam nga ndog yi fi la ko doon toggee si per. waaye man de fii xamu ko rek. bismillah. léegi sëñ Moussa Naal moom keroog bi muy soog a ñëw si kër moom dañoo ubbi waañ fekk mu toog moom dañoo bett moom dañoo ubbi ñëw fekk mu toog si waañ sëñ Moussa Naal waaw man ndax waañ bi moom fi la daan te maam sax njabootu suñu tuwaay bi ñu fi ñëwee weer ko moom fi la leen doon toggale muy sëñ Fallou sëñ Bachir ak sëñ Mor Moussa moom waañ bu barke la kaabatu bi yegg na bant yi moom ñoo ko fi kii ñoo daajaan ba am mbaar la woon daal mbaar la woon ñoo ko ah way suñ bii man de xamu ko rek. waaw fii moom ni ko ëmp daa bëri moom kër gi. fi mu toll nii njëriñam gi rek xamul nga. man kër njëriñam gi bu doon laajte màkk la ñu bëri xamul. 71 ba 45 man maa ngi fi. waaw kay. te xamu ko. waaw kay kéemaan. keroog am na suñu benn maam bu fi ñëwoon boo xam ne moom këram si penc bi la nekk. dégg nga sëñ bi. moom làq na at yu bëri waaye nee na bis boobu lañ soog a teg tànkam si wàllu. nga ni. waaw làq at yu bëri làq na te si penc bi rek la dëkk. penc bi rek. waaw nag yéen magal bu jotee mu ñu ko wax ci. ñëpp télé yi dañ fi ñëw. ñëpp ñun ñu ngi koy gis internet mais ñëw fi moo jafe xam naa moom Cheikh Rafal moo. lii ab bant la wala lu mu doon. ah lii ab xeer la. suuf si la daal suuf si. waaw. léegi waañ wi nag njaboot Sëñ Tuubaa gi bi ñu fi ñëwee weeru koor. xam nga maam Cheikh moom kër gi dafa daan yokkee ay fan ak yooyu yëpp. waaw te léegi bi leen Sëñ Tuubaa yabalee si kër gi daa bëggoon maam Cheikh yokkal leen seen fan ba pare moo doon teg xalifa Sëñ Tuubaa yi léegi sëñ Bachirou la ak sëñ Mor Moussa Mbacke ak sëñ Bachirou léegi bi ñu fi ñëwee weeru koor wooyu maam Cheikh Rafal jëmmam ci si waañ wi leen doon toggale moom léegi bu ñu leen toggalee ba nab li mu leen toggale da leen ko yóbbul si néegam bi ngay gis nii léegi bu ñu leen dugalee ndab li si biir néeg bi nga xam ne ndab la ñoom ñett ko sa laal rek toog nga xalifa léegi sëñ Mor Moussa Mbacke daa cappoon moom laal sëñ Fallou moom neen bis boobu daa xewlu ba naan si ci faay sëñ Bachirou moo si laal toon neen nag biñu paree yeewee ko neen sëñ Touba daa bëggoon sëñ Mor Moussa Mbacke ba nga xam ne bu ko gisul da koy wëri nee na biñu demee si leen taseeg sëriñ bi si xuru kër gu mag gi nee na sëriñ bi si leen laaj foo leen demoon ñu ne ko dañoo kennale woon suñu bàyyi. dégg nga li mu wax foofu. bu ko gisul da koy wéy Sëñ Tuubaa. waaw kay léegi bi ma laajee ñu ne ko dañoo kennale woon suñu bàyyi Cheikh Ibra sëriñ bi ne leen ba kennal nga gàntuwu leen fa dara ñu ne ko déedéet mu daal di laaj sëñ Mor Moussa mu ne ko man lan xëyal gam ñu defar jot naa sa laal mu laaj sëñ Fallou neen sëñ Fallou moom bis boobu wax ji xoromu lax ba sëriñ bi muuñ ci la laaj sëñ Bachir ne man jotuma sa laal sëriñ bi ne ko laggal nga dem laal sa ne ko kooku du jox kenn dara nga koy gàntal nee na bi mu delsee si kër gi fekk mag ñi fi nekkoon dongo yi xéwloo li des moo waral sëñ Bachir toogul xalifa ndab la anam ndab la loolu moom amuñu si leer mais xëy moom lu wér la moom noonu la def ndab la anam ndab la kay xam naa mi ngi si bagage rek waaw ndax loolu boo duggee day jeex da nga reede waaye sëñ bi yow sëñ bi waaye yow sa place bi mënuñoo weccoo place ah. nit neex na. daanaka maam Cheikh moom lépp fi la ko bàyyi. fi mu toll nii bool yeeg yi ñu daan toggee ndog yooyu ñu ngi fi biir bara. sëñ bi dañ fa dugg mën naam. waaw fa lañ jëm nii. fa lañ jëm boo ñaanee rek. amiin amiin amiin. incha allah. amiin. waaye daal lañ doon Cheikh Ibra Fall ci posté ba ak ca leeram nga ak sëñ Bamba ëpp. waaye sëñ bi nii man de lii xamu ko rek waaye yàlla man. xamu ko. noonu la sàmm jëmmi denc moo tax ñu def li may leen sa bureau mooy jëmmi baraag bi. waaw waaw.
dañu bàyyi mu kër. xaaral ma tàllal mun ngeen tàllal. waaw. man de xamuma li jox ma de man de xamuma ndax ma mosuma ko dégg daal ba ci koor. bisimilah. dañ koy njëkkee dañuy dëgër. maam Cheikh la ñu dafa suñu si moom. kay loolu suñu moom. waaw léegi bàyyi moom moo nekk nii. xam nga maam Serapha nee na moom Thiès la bëggoon a jeexal dundal Thiès. waaw xam nga moom fa la bëggoon a ñibbi àjjana. waaw nee na suñu tubaab bi nekkee Ndiaye nag si la ko waroon ne ko bëggul mu koy sooy nee na bëggul muy ñàkk si wetam daal. waaw nee na si la sëriñ bi yónnee ndaw ne ko boo demee ngeen Ibra Fall mu fekk ma Ndiaye. nee na ndaw la ba mu ñëwee mi ngi ko fekk si tool yi ñu wax Daaru Bayre te Thiès Daaru Bayre. nee na bi mu ñëwee sa tool yi daa fekk maam sax sóoru nii. nee na bi mu ko waxee ndigal li seen na bërëb di fudd ne doom ndigal de fu mu la fekk fa ngay tuxoo la wax. nee na jaarata sa këru Thiès ga booba fa la barab bi newoon di jël bagage wala dara daa def rek wut si njëriñ bi. nee na bi mu ñëwee Ndiaye rek ku ñu wax yéen ni ma leen faal moom moo ne woon chef de canton ci jamono. nee na pegg boobu la daloon am fa juróomi fan maanaam fukki fan ak juróom maanaam ceddo gi bëri fa ak lënd may biir ga nee na mu bawoo foofu woo rakkam maam Sali Fall ak ki ñuy wax sëñ Atumaan Jóob ñoom ñoo ko tànnal kër yi maam Sali moo tànn fii sëñ Atumaan tànn fële Madina léegi mu dem Madina woo sanc ko def fa ñetti at peste bi sonal ko mooy peste bi amoon jamono sëriñ ba yóbbu fi njabootam bu bëri ba waajur suñu moom Moussa Fall ak Sëriñ Asan soxna ak si la peste bee ko yóbbu nee na bi leen sonalee si la mag ñi ñëwee ne ko pour mu tuxu ndax peste bi moom mu ne leen du daw dee néew fi daw dee léegi mag ñi bu jaaxle woon dañuy dem suñu jox ko si lañ dem wax ko sëriñ bi léegi sëriñ bi woloon ne ko dëgg la dee kenn mënu ko daw waaye demal fu dal xelu dongo ne ko jox naa la ndigal waroon na jox ko ñetti àndaari suuf léegi ba mu jugee foofu Madina googu si ñetteel 1904 la ko sanc mu ñëw fii 1918 sanc ko tuddee ko Makkatal Mukarram kër gi fii Madinatu Munawwara fii Makkatal Mukarram nee na bi mu ñëwee sanc fii si ndigalu sëriñ bi nag daan adoom fii de mooy këru mujjël waaw moom këru mujjël gi la ko tuddoon xam ne fi lay ñibbi àjjana léegi def na fukki at ak ñaar ak ñetti at yam def Madina muy fukki at ak juróom yi sëriñ bi ah kon tànku ne la bañ fi bi waaw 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 yàlla nañu ci wér rek nag. lii moom solo moom. yéen ñi baax ñëpp àgg. wallaahi. ah yéen si sant ngeen di am ngeen di. bisimilah ak seex. kon fii mooy nekk. barage bi nag moo nekk nii mooy photo ko. yëpp nag loolu muy dégg moom moo nekk soppi wu dara ni ko maam sa bàyyi woon ko bàyyi. te loolu fi mel. dañu bàyyi mu kër. xaaral ma tàllal mun ngeen tàllal. waaw tàllal. man de xamuma li jox ma rek man de xamuma ndax ma mosuma ko dégg daal ba ci koor. bisimilah. dañ koy njëkkee dañuy dëgër. maam Cheikh la ñu dafa suñu si moom. kay loolu suñu moom. waaw léegi bàyyi moom moo nekk nii. xam nga maam Serapha nee na moom Thiès la bëggoon a jeexal dundal Thiès. waaw xam nga moom fa la bëggoon a ñibbi àjjana. waaw nee na suñu tubaab bi nekkee Ndiaye nag si la ko waroon ne ko bëggul mu koy sooy nee na bëggul muy ñàkk si wetam daal. waaw nee na si la sëriñ bi yónnee ndaw ne ko boo demee ngeen Ibra Fall mu fekk ma Ndiaye. nee na ndaw la ba mu ñëwee mi ngi ko fekk si tool yi ñu wax Daaru Bayre te Thiès Daaru Bayre. nee na bi mu ñëwee sa tool yi daa fekk maam sax sóoru nii nee na bi mu ko waxee ndigal li seen na bërëb di fudd ne doom ndigal de fu mu la fekk fa ngay tuxoo la wax. nee na jaarata sa këru Thiès ga booba fa la barab bi newoon di jël bagage wala dara daa def rek wut si njëriñ bi. nee na bi mu ñëwee Ndiaye rek ku ñu wax yéen ni ma leen faal moom moo ne woon chef de canton ci jamono. nee na pegg boobu la daloon am fa juróomi fan maanaam fukki fan ak juróom maanaam ceddo gi bëri fa ak lënd may biir ga nee na mu bawoo foofu woo rakkam maam Sali Fall ak ki ñuy wax sëñ Atumaan Jóob ñoom ñoo ko tànnal kër yi maam Sali moo tànn fii sëñ Atumaan tànn fële Madina léegi mu dem Madina woo sanc ko def fa ñetti at peste bi sonal ko mooy peste bi amoon jamono sëriñ ba yóbbu fi njabootam bu bëri ba waajur suñu moom Moussa Fall ak Sëriñ Asan soxna ak si la peste bee ko yóbbu nee na bi leen sonalee si la mag ñi ñëwee ne ko pour mu tuxu ndax peste bi moom mu ne leen du daw dee néew fi daw dee
léegi mag ñi buñ jaaxlawoon dañuy dem sëñ Tuubaa ko si leen dem wax ko sëriñ bi léegi sëriñ bi woloon ne ko dëgg la dee kenn mënu ko daw waaye demal fu dal xelu donga yi ne ko jox naa la ndigal waroon na jox ko ñetti àndaari suuf léegi ba mu jugee foofu Madina googu si ñetteel 1915 la ko sanc mu ñëw fii 1918 sanc ko tuddee ko Makkatal Mukarrama kër gi ne Madinatu Munawwara fii Makkatal Mukarrama nee na bi mu ñëwee sanc fii si ndigalu sëriñ bi nag daan adoom fii de mooy këru mu jël waaw moom këru mu jël la tuddoo xam ne fi lay ñibbi àjjana léegi def na fukki at ak ñaar ak ñetti at yam def Madina mu fukki at ak juróom yi sëriñ suñ Modou Lo suñ Modou Lo waaw Cheikh Cheikh waaw suñ Modou Lo Cheikh Cheikh daa am ñoon Cheikh kii mu nekkaat mu nekkan waaw sëñ Modou wali waaleykum salaam suñ Modou Fall Antaña waaw sëñ Fall kii mooy suñ Modou Lo doomi sëñ Mbay Lo wali waaw ak kanam kii moom mooy sëñ Omar Ñakk mooy magi sëñ Mayim Ñakk sëñ Mayim Ñakk kii mooy mag léegi kii moom mooy sëñ Mourou Mbodj sëñ Modou Mbodj waaw nee moom moo njëkk a jox waruwaay maam Cheikh mooy kooku nekk ci gannaaw kii ba sëñ Mor Mbodj léegi kii moom sëñ Moussa Fall Mbaar la sëñ Moussa Fall Mbaar léegi kii moom mooy sëñ Ndiaye Roqe léegi fi mu doon nii fi ngeen dugg see mooy boo génnee si buntu kër gu mag waaw mooy di nga jàkkaar ak buntu bu xonk te penk waaw léegi moom moo dëkkoon mooy waa Njare kër Njare ñoom ñoo fete maam sa penk waaw moo nekk moom nag na ma yàlla baal waaye daa mel ndax xaw nuru sëñ bi rek waaw moom mbokkam la daal mbokkam kay wujur wu jigéenam la bokkal léegi nag fi mu toll nii nag suñu Abdou Sakor wax ne nee na fi si gën a nekk tout temps si photo bi nee na moom fi si gën a nekk tout temps xam nga waaw xam nga fi mu toll nii maam sax tamit am na ñoo xam ne moo leen nëbb am na ñu ne si ginnaaw bi fi mu toll nii biir baraaj bi boo duggee tamit mbooloo fi fi mu toll nii ñu diggoon am na ñeneen ñu ne seen ginnaaw sëñ bi maanaam sëñ waaw mun na mu ñëpp mun na nee na fi si gën a nekk tout temps fi mu toll nii Baye Cheikh Tall Gora mu ngi daan toggal ñoom ñëpp a ngi si biir ci biir waaw kii nag kii kii moom gën a gën a feggee nii moo nag si ñu mën ak yéen mais keroog sëñ bi moom fi mu toll nii moom yor na liste bi seen liggéey maanaam yor na liste bi ñëpp fi mu toll nii génn na ko waaye dana fi mu toll nii ñu déglu ñu déglu ko daal seen yéen da ma dem man ay moom day wan solo na ko waaw sëñ Mourou Sow fi mu toll léegi ba mu ñibbi àjjana ñu ngi koy yeesalaat nii fi mu toll nii dégg nga fa la waaw léegi super bi ngay gis nii